asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyu ñoo ngi leen di ziar ba xibaar dañ koy door ci Arabie Saoudite fekk fa journal bi di Ar-Riyadiyya ma nga fësal sans maximum ci xët wu njëkk wa Al Ahli de dañoo am doole lool te démb wane nañ ko Al Wehda lañ doon jàkkaarlool démb duma ko ñetti bal ci benn sans maximum dugal na benn bi Riyad Mahrez ak José Ibanez ñoo dugal yeneen ñaari bi waaye Cristiano Ronaldo ànd ak waa Al Nassr démb doon nañ match ñoo am ndam ñaari bal ci benn donte Sadio Mané dugalul Cristiano Ronaldo ak Anderson Talisca ñoo dugal ñaari bi am ca match ba waaye Mikayil tamit di gone guy football ci Al Hilal bu Kalidou Koulibaly mi ngi journal bi moom keroog bi Al Hilal di jàkkaarloog équipe bi di Al Khalij dañ koo génne mu mer lool nag dem ca Jorge Jesus mi ko génne yëkkati ay kàddu foofee ba ñoom ñaar ñëpp xaw a tàng loolee nag Al Hilal gis nañ ne ak réewande dëgg la joueur bi wane ba tax na dinañ ko daan danañ wàññi ci salaire am loolee la journal bi di Ar-Riyadiyya xamle waaye tamit organisation bi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum yar ak teggini joueur yi danañ ko tegi daan journal bi di Sport nekk ca Barcelone ma nga fësal match bi doon am démb ci diggante Séville ak Real Madrid ca xët bu njëkk wa Real Madrid de jafeel na classico bi ndax kat démb 1-1 la mujj jëli ci Séville waaye nag jamono ji bu Barcelone amee ndam tey ji ci kaw Atlético Bilbao benn poñ rek la koy rawee loolee nag dina seereel lool classico ba journal bi di Mundo Deportivo ma nga fësal Gavi ci xëdu njëkk wa Gavi yaay chef de tey jii de Barcelone ci Gavi mii la bëgg a compter ngir mën a am ndam ci Atlético Bilbao tey jii nag bu amee ndam benn poñ rek moo koy tàqale ak Real Madrid Barcelone liñ bëgg moo di compter ci Gavi mi ak yeneen gone ya ngir mën a am ndam ca San Mamés Gavi nag jamono ji dafa nekk ci forme lool waaye Joan Laporta di président FC Barcelone mi ngi journal bi démb assemblée ba doon xew ci FC Barcelone ci la yëkkati kàddu li mu xam ne moo di Barcelone gi gën a rëy ci taarix dinañ ko gisaat ci lu yàggul dara journal bi di Marca ma nga fësal Rudiger ak Ramos ci xët wu njëkk wa Ramos de freiné na Real Madrid loolee la journal bi xam ne démb ca Séville lañ demoon waaye un point rek lañ fa jële donte sax ñoom lañ njëkkoon a mane ndax Alba moo def contre son camp waaye nag gone gii di Carvajal moo leen ca génne dugal am mbëkk Carvajal nag mbëkk boobee may na ko mu am 6 bi ci carrière am waaye ci 6 bi yooyee 3 yëpp ca bopp ba la ko dugale journal bi di AS tamit match boobee la fësal ci xëdu njëkk wa rawatina gone gii di Ramos démb de Ramos freiné na waa Real Madrid loolee la journal bi xam ne ndax kat démb ñaari équipe yi dañoo témboo ca Séville loolee sax tax na ba Girona match bi mu war a jàkkaarloog Almeria bu ci amee ndam day dellu ca première place waaye waa Atlético Madrid tamit mi ngi journal bi démb Celta Vigo lañ doon jàkkaarlool duma ko ñetti bal ci dara Antoine Griezmann moo triplé ñetti bal yee moom kott moo ko dugal ci Angleterre journal yi fa nekk yëpp Sir Bobby Charlton lañ fësal ci xëdu njëkk wax légende la ci Angleterre waaye légende la woon it te Manchester United Jason doy na ci misaal moo ngi ko fësal ci xëdu njëkk wa nee na ko yow de ndaanaan nga ci àdduna wërngal këpp Manchester United nag légende la fa ndax football na fa ñaar fukki at waaye it ci Angleterre def na fa lu ne ndax kat 1966 Angleterre buñ jëlee coupe du monde nañ ko santé Sir Charlton saison bu baax boobee mu def ci at moomee nag tax na sax ba at moomee moo ca jëloon ballon d'or journal bi di People it moom la fësal ci xët wu njëkk wa 1-0 pour toujours yow de ndaanaan nga te ndaanaan ngay masa doon ci monde football bi Mirror Sport mi ma ngi ko fësal ci xët wu njëkk wa Sir Bobby duñu la masa fàtte waaye yow it de doo delloo njukkal ñi war a indiwaat coupe du monde fii ndax coupe du monde bi mujj dugg ca Angleterre mën nañ ne moom mi moo ko fa dugaloon waaye nag coupe du monde bi fa nar a duggaat bu dee dina fa duggaat du fa fekk Sir Bobby Charlton journal bi di Express Sport moom la fësal ci xët wu njëkk wa football de jooy na Sir Bobby Charlton loolee la journal bi xamle ndax kat moom légende la woon mi ngi judd ci atum 1937 waaye nag génn àdduna ci atum 2023 dund na 86 ans moom Sir Charlton ñu dàkkantalee ci turu Bobby di firi policier ci anglais journal bi des Star Sport moom la fësal ci xët wu njëkk wa un vrai légende kii de légende dëgg la waaye nag royukaay la dëgg itam waaye waa Manchester United mi ñu ngi journal bi ñoom nag démb dañ doon jàkkaarloo équipe bi di Sheffield waaye ñoo am ndam ñaari bal ci benn biti Manchester United benn bi Diego Dalot moo ko dugal ba ca des Scott McTominay moo ko dugal moo tax journal bi ne démb de Diego Dalot mënu fi woon a manqué ndax bit bu rëy la dugal te bit boobee nag moom may ndam waa Manchester United waaye journal bi nag nee na Manchester United jamono ji Jadon Sancho képp a fa manqué ndax photo bi ñuy photo wu sax nga xam ne joueurs yi nekk ci club bi yëpp ñooy dajaloo ñu photo ko bañ koy photo wu Jadon Sancho bokku ci kon jamono ji gën naa jege ngir génn ca Manchester United googee ca Italie journal bi di la Gazzetta dello Sport ma nga fësal waa Inter ci xët wu njëkk wa yéen a fanaan ci bopp classement bi loolu la leen journal bi xamal ndax démb Torino lañ doon jàkkaarlool duma ko ñetti bal ci dara Marcus Thuram moo dugal bit ba ca njëkk am Lautaro Martinez tontu ko calaanu lu ñëw dugal troisième bi ba jamono ji nag ñoo nekk leader fële ca championnat bi Italie waaye Italie googee tar na lool ndax tey jii nag bu 18h45 Juve bi nga xam ne ñoo nekk ca troisième place ba ak Milan gi nga xam ne ñoo nekk ca deuxième place ba war nañoo jàkkaarloo moo tax journal bi ne yéen ñaar kan moo ciy tontu Inter nag tey jii bu Milan amee ndam day ñàkk première place boobee journal bi ñëw na ci waa Napoli lim xam le moo di Napoli gii daa mel ne mi ngi baaxaat ànd ak xëcc ak Kvaratskhelia waaye nag ki ci ñëw lu gën a yaatu mooy journal bi de la Corriere dello Sport ndax moom la fësal ci xët wu njëkk wa Kvaratskhelia démb de ponkal dëgg lañ gis Napoli nag Hellas Verona lañ doon jàkkaarloo duma ko ñetti bal ci dara Politano moo tijji score ba ci bal boo xam ne Raspadori moo ko jox Kvaratskhelia ñëw tëj xew ma dugal ñaari bit ya ca des Napoli mujj am ndam lu baax a baax ñetti bal ci dara waa Lazio yi ñu ngi journal bi démb Sassuolo lañ doon jàkkaarloo duma ko ñaari bal ci dara bal ba ca njëkk am Philippe Anderson moo ko dugal laata Luis Alberto di tëj xew ma Tuttosport ma nga fësal match bi war a am tey diggante Juve ak Milan ci xët wu njëkk wa Rafael Leao ak Vlahovic la wane tey jii de mën nañoo compter ci ñaar ñi ngir mën a am ndam bu dee ci waa AC Milan mën nañoo compter ci ki nga xam ne moo di Rafael Leao ak gone gii di Yacine Adli ndax nañ football
ca match boobee waaye nag Juve mën nañoo compter ci seen duo bi di Chiesa Vlahovic ndax kan ñaar ñooñee pare nañ ngir doxal ca match boobee. l'équipe nekk ca France ma nga fësal waa Nice ca xët wu njëkk wax démb nag Marseille bu Gennaro Gattuso lañ duma benn bal ci dara loolee nag may leen jamono ji ñu nekk ca première place ba ak 19 points Paris topp ca ak 18 points ginnaaw ba nga xamee ne démb am na ndam ci kaw Strasbourg Kylian Mbappé dugal na benn bi ca match boobee Carlos Soler ak Fabien Ruiz dugal yeneen ñaari bi waaye ki nekk ci troisième place bi mooy Monaco bu ñoom Crépin Diatta am 17 points tey jii nag Monaco war naa jàkkaarloo équipe bi di Metz bu ñoom Lamine Camara waaye Monaco bu ñu amee ca match boobee ndam ñooy nekk ca première place ba ca Turquie journal bi di Photomatch ma nga fësal Mauro Icardi ci xët wu njëkk wa démb nag derby bi doon am ca Istanbul diggante Besiktas ak Galatasaray Mauro Icardi mi moo tàqale ñaari équipe yi ndax Galatasaray moo njëkk a mane ci bi boo xam ne moom mii moo ko dugal waaye Alex Oxlade-Chamberlain daa égaliser Besiktas biñ demee ba ci kanam gone gi di Mauro Icardi dugalaat match ba jeexee noonu 2-1 démb nag dafa dugal bi bu rëy bi mu Paris journaliste yi laaj ko ca bi boobee mu ne bi bii de maa ko inventeel sama bopp loolee tax journal bi tudde ko Icardi Einstein xibaar yi boobu na mbokk yi cant ak ngërëm ñeen leen xaa fàtte leen ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf